Bismillah. Bokki assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma ngi nuyu ñep di len ziyara. Sama kaddu yi nak man Cheikh Ibrahima Fall Lamp ma ngi ko jëme ci Serigne Babacar Mboup Sammu Jikko yi. Ma ngi lay xamal ne bul ragal, bul tit. Aqbil wala taqaf innaka minal aminin. Parce que ya ni ci deug Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu bu dil ci watoon jamono yaw lay andal. Ndax serigne bi lepp lu yonent bi sallallahu alaihi wasallam massa bëgg mom la bëgg lu massa bañ mom la bañ li yalla diglé la serigne bi diglé li yalla téré la serigne bi téré kon bu serigne bi dil suwaton jamono keneen ku am xelum shaytanem tok de waxit serigne bi du and ak mom way yow mi lay andal kon yow wël ta xamné man ta neex combat bi ndax da ngeena def face ño xamné am nañu jot am nañu wërseut am nañ xam xam seen loxo jotina fune tañ daj kap jamono ñoñu nak ku bëgg xex ak ñom bo ci bolé ragal ak sa buñ la titélé nga déllu ginaaw xex bi du soti yene ni ci deug samu jikko yi mo fi andi won yonent bi sallallahu alaihi wasallam inma buhistu li utammima makarim al akhlaq tay jikko deug jikko deug rafet jikko danaka rek moy diiné diiné mom ibnu al qayyim néna bo génné danaka lepp rek jikko la lepp diiné jikko la sa bu jikko jéxé ci diiné rek dara dessu fa ahmad sawti wax nako fa inma al umamu akhlaqu ma baqiyat ila akhir kon nang xamne yeen li ngeen di def manam yalla ngeen andal yonent bi ngeen andal serigne touba ngeen andal bu len ci tit kenn waaw kep ku meuna tok ci tele bi nak osé waxna cheikh ahmadou bamba radiyallahu ta'ala anhu waxut ci ak borom ñaari tour yi li ngay wax dara rek ci xam ba mi lim bakkar yu mag ya ca mu nawir su door lim ca ñaar ci bakkar bi mi lim bakkar yi nga xamne peuy mo koy def da ca jital njaalo ak ak ngor jigen sinan liwatun bi furujihim faqat qussa faman mala ilayhi ma saqat lolou mang ca munawiyo bo deme ci mulayinu sudurit non la ko repeter wat qussa sinna bil farji mahalli wat fahfas huma hudita lisirat kon ku meuna tok wax ne cheikh ahmad bamba bindu ci borom ñaari tour yi li ngay wax dara xasu ci dekk waxuma la sax di doon dekk waaw te amna nit ñoo xamne nak xelum shaytan lañ yor mo xamne kep ku leen di deglu na la wir wir ne sa diina du rafet na mara rafet ndax man nañu war mbam waru fas wacc ko war jinne musa man nañu sol percal bu wex tal suubu ci panu tir genu duñ tak dara man nañu ñuul tay bu ngone ñu wex bu suba ñu xonk nit ku mel non nak sulu hay nga xamne ñaari xar kanam la yor kenn xamul fokay classé ku mel non dama tamay ñun mouride nak ku ne nak dag ñu nax ci bëgg señ tuba wax ci señ tuba lu bax loolu de lu bax la ko wax ci señ tuba lu bax de jëru jëf la lañ lay wax waye señ tuba mom kenn da ko man da waxal dara lu lu bax te ñi fi jitu won di niti yalla am yalla di borom xam xam egg ci yalla rek lañ wax ci seigne touba doyna seuk mam khalifa nias ca kaw lax di doomi allah abdullah nias kuko gëna ragal yalla kuko upp xam xam senegal dafa am koku mo jakarlok ci ahmadou bamba radiyallahu ta'ala mu neko sayqun taqiyun naqiyun aylamun alamun fama sana'i bi mutrihi wa amdahi at haftana bi kitabin la nasira lahu arwa qalil sadana bahdalu wahi huwa aljalalani tafsiran liman sibikum misbah hilmin kadawhi suhilamai ki mo wax li cheikh ahmadou bamba kon seigne touba mom lu koy wax ci lu baxit manam wax ñeukess nako ko wax waye nak du te ku wax ci mom lu baxit ñu ne la jere jëf waye lu bax lolé ngay wax nak bo démé ba japp né nak war nga mëna wax leneen nak ba nopi nak gaay bala ci boba ñu ne la nak taxawal fi nak li ngay wax mom yoonu seigne touba neeku ci te seigne touba yi andu tak yow ci li ngay wax ndax wa sammu jikko yi bu seigne touba dil ci won aduna ñom lay andal ndax yoonent bi sallallahu alaihi wasallam mo wax né borom ñaari tour yi fu ngeen dajé ak ñom ray len kagn koy def ak takoy def hadith ibn abbas la de man wajadtu mu ya'malu amalu qawmi lutin faqtulu al fa'ila wal maf'ul bi lolou leer nagn la waxat na ci benen hadith na lahana allah man amila amala qawmi lutin yalla rabbuna ñi nga xamne ñom ñoy borom ñaari tour yi ba nopi na fu ngeen dajje ak ñom nak na faqtulu la wax al fa'ila wal maf'ul bi donte ñaari goor lañ waye mal famel lay doon day am koy nangu ñu def ko ak ki koy defé mu na ray leen ñep lolu ko mëna taxaw diko promouvoir nan ci rew mi ay nangam ak nangam nan ay jigen xam nañ efféminé xam nañ ko xamné dafa doon goor ba nopi manam yor kaddu jigen wala dara xam nañ ko xam nañ kim ko xamné ay ciiram dafa mel nonu kaddu yoy yep xam nañ ko waye ak ngoor jigen lañ wax nit ñi xam nañ ko duñ ay dof yaangi deg kon yeen na ngeen na leen wër na yow babu keur mbub yow lolu nga wax señ muntaha mi yow la andal wa señ muntaha yow la andal señ touba yow la andal lolu rek doyna seuk wa salaamu alaykum wa rahmatullah.